asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bu Sëriñ Muntaxa Bachir Mbacké di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wér. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci émission mbégum safar gi tey nekk 6e épisode bi ñuy amal fii ci daayira Hisnul Abrar Touba Chicoutimi Canada. ñu ñëwaat ak yéen war a waxtaan ak yéen ci kenn ci njabootu sëñ bi comme niñ ko doon defee. mu ngi tudd soxna Aïchatou Mbacké ñu gën ko xam ci soxna Astou Gawane Mbacké. soxna Aïcha Mbacké nag ñu gën ko xam ci soxna Astou Gawane Mbacké. sëriñ bi mi ngi ko tuddee soxna Aïcha radiyallahu taala anha. mi ngi gane àdduna ci atum 1904 fee ca Mauritanie waaye juróom bu jigéen ñu koy woowee soxna Hadijatu Diop. ginnaaw bi mu ganee àdduna 1924 ba toll ci dal alxuraan ci la ko sëriñ bi jël jox ko nijaayam pour mu fàggu ko alxuraan. soxna Astou Gawane Mbacké nag dafa nekkoon koo xam si ni dafa bëggoon Serigne Touba bëggoon njabootu Serigne Touba. daan nañu wax ne daf daan jàng ay sindiidi yu bëree bëri di ko yóbbu àddiya ci barabu Serigne Touba. am na jour ka mu ni murid nee nañ man kat ak Serigne Fallou dañoo bëgg Cheikh Ibra mais bëgguñ ko bëgg parce que lim def sunu baay ba moo tax kum ko def sa baay nga bëgg ko. bëggam Serigne Touba ak fonk ko taxoon na saa yu dem barab ba pour ziyaare ko daf ko amaloon yére boo xam ne si ni uniquement pour dem ziyaare Serigne bi la. ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan Serigne bi mi ngi ko boole ak soxna May Kubra jox leen soxna Fadja pour mu tarbiya leen def ci ñoom iraada jàngal leen liggéeyu kër. ci ginnaaw loolu nag ci la ci jëlee teraanga joxe ba tey jii ñu gën ko xam ci li muy joxe muy café gii mu koy séddale. am na benn bés soxna Astou Gawane Mbacké yónnee Serigne Saliou Mbacké café alors que lu jiitu loolu Serigne bi dafa amoon ay jafe-jafe wérgu yaram bu naanee café mais mu ni comme ko digal la même su nekkee dama ciy faatu sax dinaa ko naan. li gën a yéeme ci loolu Serigne bi mu naanee café gi ci la tàqalikoo jàngoro jooju. soxna Astou Gawane nag li ñuy misaal ci tawxiidam bu kawe tax na bi mu dencee doomam bi mujj dafa ñëw ne leen sant la leen ma yàlla gannaaw sama xol bi kat dara nekkatu ci lu dul sunu boroom ak Serigne Touba. ak sellam ak bëggu jaamu yàllaam tax na soxna Baali nee na daf daan fanaanee naafila guddi ba fajar jot. ci la sëñ Moussa Ka waxee bayitam yooyee yaa Cheikhal binti Ahmadan Nijaara gis naa la ngay jàng sujootaki mulki yal na la Cheikh Bamba teg ci fulki nag buñ koy dégg mooy gaalu texe. dafa nekkoon soxna su am karaama bokk na ci karaama yooyu mu ngi gane àdduna ci weeru koor. weer bi mu ganee àdduna sëriñ bi dafa joxe ndigal kani na woor weer boobu yépp. ci karaama yi nag bokk na ci lool noonu ñu ko xamee muy café. dégg naa saa ku musaa na ñëw ànd ak jàngoro bis bu la joxee café gi di nga tàqalikoo jàngoro jooju noonu. mu nekkoon ku sëriñ bi fonk lool fonk bi ko sëriñ bi fonk tax na biñ ko woowee muy dem wuyu ji bi mu rombee Thiès dafa taxaw ne duma dem di romb sama soxna Astou Gawane mi. ci loolu nag ñu mën ko xamee que ni soxna Astou Gawane dafa nekk jigéen joo xam ne si ni jigéen ju sell la jigéen ju xam teraanga ak jigéen ju am diine. bokk na ci karaamay soxna Astou Gawane Mbacké taalibeem bay di Serigne Afia am na benn bés mu doon dem voyage ci yoon bi mu def accident biñ ñëwee wax ko daf ni Afia man dama koy liggéeyloo te pareegul. dégg naa ginnaaw loolu kat Serigne Afia dundaan na 30 ans. soxna si nag dafa nekkoon ku xeej ci xasida yi daan na ci jàngaloo ay lim yu bari daan na ci itam tarbiyu ay góor yàlla ci xasida yi. daan na wax itam Aïcha mu njëkk ma moo nekk umul mominin mais Aïcha mii moo nekk umul muridin. ginnaaw bu loolu lépp weesoo soxna si mi ngi wuyu ji boroomam ci atum 1984 ñu mën ko xamee que ni dund na fi 80 ans. buñ tollee ci jamono ji kat daf ñuy fàttali soxna si parce que fa nekkoon ko fonk teraanga te màggal këram daf doon dalal ay mbooloo yu bëree bëri. ci loolu nag ci lañ lay woowee pour ñu tamit ñu préparer màggal gi bu baax a baax ñu ngi ciy woo bépp mboole mu jullit. tey nag lii lañ leen andiloon ci seen émission mbégum safar gi ñu ngi leen di jox dig daje
ci beneen épisode incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullah.